mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma indilati leen benn histoire bu doy waar mbokk internet yi lii benn waay la waa ji nee na yàlla dafa dogal yaayam ak papaam dañoo sëy ba am ñetti doom moom waa ji nee na moom mooy taw bu góor ak ñaari rakkam yu jigéen mais nee na en 1985 yaayam ak papaam dañoo divorcé ma ne ko ca yàgg na nee na ba ñu divorcé en 1985 nee na yaayam jël ay bagage am dem ñibbi nee na moom ak ñaari rakkam yu jigéen yi ñu des ci kër gi léegi bi ñu desee ci kër gi nee na seen papa jékki-jékki rek di leen maltraité nee na ndeysaan yàlla mu dara tëwul rakkam ji topp ci moom maanaam ñaari rakk yu jigéen la am ki topp ci moom kooku tamit yàlla dogal mu génnoon daa di accidenté bi mu accidenté mu daa di fay yem daa di génn àddina nee na mu nekkoon lu metti ndax seen yaay tas dem ñoom ñett ñu des fa seen papa di leen maltraité kenn ki génn daa di def choc daa di gaañu sur le coup nee na mu metti woon trop nee na après nag mu des fa moom ak beneen rakkam bi ki nekkoon caat nee na yàlla dogal moom rakkam jooju ñu des fa di jooy beneen rakkam bi nee na ñu ne fa paa bi nag xoolul loolu sax yaramam dawul kene kat sama njaboot gi seen yaay tas na dem kenn ki faatu na ci accident kon ñaar ñi naa leen téye te yàlla rek tax nee na paa bi xalaatul loolu de paa bi jàpp leen di leen maltraité nee na famille bi yëpp di arranger problème boobu pour paa bi may leen jàmm bàyyi leen ñu nekk foofu nee na paa bi di leen sonal ba mu yàgg bi famille bi arranger ba sonn nee na paa bi daal mujjeewul la dul ne leen xam ngeen lan la génn leen sama kër nee na ñu nekk ci ba yàlla dogal moom mi nga xam ne mooy taaw nee na mu daal di dem Mauritanie daal di tàqaliko papaam dem Mauritanie rakkam bu jigéen bi xam naa sûrement dem ci yaayam nee na mbokk internet yi mu nekk Mauritanie 23 ans maanaam 23 ans yoo xam ne moom ak papaam tegante wuñu bët déggante wuñu téléphone échange wuñu dara comme nit koo xamante ne rek dunduloo ak sa papa ci kaw suuf papaam a ngi dund dara jotu ko moom mi ngi dara jotu ko mi ngi Mauritanie mais mook papaam amuñu benn contact gisante wuñu ba affaire bi am 23 ans nee na yàlla def ndekete en 1997 papaam dafa demoon Kaolack nee na bi papaam demee Kaolack daal di fay tromper benn femme nee na femme bi am doom en 1997 nee na après seen papa di leen ko nëbb nee na xamuñu ne seen papa am na beneen doom bu jigéen ca Kaolack nee na doom jooju juddu na 97 ba 2017 lañuy doog a découvrir ne seen papa am na doom maanaam daal ci gàttal ba doom jooju am 20 ans ñuy doog a xam ne seen papa am na beneen doom bu jigéen ca Kaolack te moom def na Mauritanie 23 ans ça veut dire que dafa dem Mauritanie am fa 3 ans rek kooku juddu ba kooku am 20 ans moom ak rakkam bu jigéen bi fi desoon ñuy doog a xam ne am nañu beneen rakk bu jigéen bu dëkk Kaolack ma ne ko ca cey ñu guux ci tuuti café nee na biñ ko découvrir nee na fekk na moom jóge na Mauritanie ñibbi si Sénégal bi mu jógee Mauritanie ñibbi si Sénégal nee na mu ñëw nekk kër yaayam 3 ans bi mu nekkee kër yaayam 3 ans nee na après mu daal di dem luwe ji moom ku góor ki nee na bi mu demee luwe ji takk jabaram yóbbu fa mu luwe yàlla may ko njaboot ak jabaram nee na muy liggéey di dundal njabootam di toppatoo jabaram ak fameem amul benn jafe-jafe amul benn problème nee na ci diggante bi papaam takk na fi doom bu turandoowam nee na papaam sëy ak doom bu turandoowam bi 3 ans ñu am benn doom bu jigéen nee na papaam fasewaat doom bu turandoo bi maanaam papaam am na doom bu jigéen Kaolack ñëw na takkaat doomam bu jigéen takkaat na turandoo yaayam doomu turandoowam pare sëy ak moom 3 ans daa di koy fase ginnaaw ba ñu amee benn doom bu jigéen
nee na bi mu fasee doomu turandoowam bi nee na papaam takkaat beneen femme bu dëkkaat ca koñ ba nee na papaam ak femme boobu tamit sëy 3 ans amuñu doom nee na papaam fasewaat femme boobu xanaa muy ñetti jabar yaayam doomu turandoowam bi mu takkaatoon ak femme bi mu takkaatoon ci koñ ba ñetti ñi ñëpp papaam fase na leen doomu turandoowam bi moom am nañu benn doom bu jigéen waaye ka mu takkaat ca koñ ba moom amuñu doom mu fase ko nee na bi papaam fasee ka mu takkaatoon ca koñ ba nee na papaam daan ne kon ndaw si mu amaloon doom te doom ji presque am 20 ans moom lay dem jëli ñëw takku ko indi ko nee na papaam dem jëli ndaw soosu mu amaloon doom takku ko indi ko ci kër gi nee na lépp moom xale bu góor bi mi ngi luwe fi mu dëkk di dundal njabootam amul ak papaam benn contact nee na mbokku internet yi papaam ak jabaram jooju mu takkaat mooy ki mu amaloon doom 97 bi mu takkaatee ñaari jabar sottiwul kooku la mujjee takk ka mu amaloon doom en 97 nee na papaam dem takk kooku indi ko mu ñëw dëkk si ci kër gi sëy si indaale doomam bi nee na kooku nag yàlla dogal kooku sëy ak papaam 10 ans kooku moom defu fa 3 ans xam nga ñaar ñee 3 ans la fa def kenn ki am doom kenn ki amul doom waaye nee na kii nag ki mu amaloon doom Kaolack moom bi mu ko takkee sëy nañu 10 ans nee na bi ñu sëyee 10 ans nee na papaam xëy benn bis daan ne ndaw si kër gi may naa la ko nee na ndaw si tamit comme papaam moo ko takk nee na ko may naa la kër gi xam nga sa jëkkër bu la nee may naa la kër gi wan la ay papier yu leer da ngay gëm ne yaa moom kër gi nee na ndaw si tamit di jël alalam di def ci kër gi di réparer lu toj mu tabax di fa yokk ay tabax di jekk-jekkal parce que nee nañ ko kër gi may nañ la ko nee na ndaw si jekk-jekkal ba kër gi rafet nee na papaam xëy rek fase ndaw si nee na bi mu papaam fasee ndaw si nee na ndaw si tamit ni ko soo ma fasee tamit kër gi duma ko génn parce que yow yaa ma takk man ak yow ñu sëy 10 ans nga ne may nga ma kër gi léegi bi nga ma nee may nga ma ko lu nekk defaraat naa ko fi maa defar kër gi ba kër gi neex a xool kon dañuy tas waaye duma génn kër gi nee na papaam wax jëm kaw jëm suuf ndaw su ne ko duma génn kër gi yow yaa ma may kër gi ba ñu siñante ko ci ay këyit kon duma génn moom kay danga may fase rek ma toog ci kër gi nee na ndaw si bañ a génn kër gi nee na ndaw si toog 3 at ci kër gi yoo xam ne mook papaam sëyatuñu mais ndaw si dane ko duma génn kër gi parce que yaa ma ko may te it mbokku internet di dëggantaan njaay paa bi moo ko may ci ay këyit bàyyi ndaw si ba ndaw si defar kër gi paa bi fase ko ndaw si it ne ko duma génn nee na nag bi ndaw si toogaatee 3 at après divorce bi ne paa bi duma génn toog na sëy na ak yow 10 ans nga may ma kër gi lu ne ma def ko ci dinaa fi toog duma fi mës a génn ndax kër gi maa ko moom nee na ba affaire bi am 3 at 3 ans de divorce ndaw si dëkk ci kër gi nee na mbokku internet yi bi paa bi gësam ndaw si ne demul ba affaire bi am 3 at nee na paa bi xam ne ndaw si caaxaanul demul nee na mbokku internet yi moom mi nga xamante ne 23 ans tegantewul ak papaam bët papaam musu koo woo musul woo papaam bi ko papaam génnee moog rakkam ji ba mu dem Mauritanie ba ñibbi si Sénégal ba takk fi jabaram ba loué appartement wam di liggéey di dundal njabootam 23 ans musul dégganteeg papaam musuñoo tegante bët musuñoo wax téléphone nee na moom daal mbokku internet yi mu xëy benn bis rek papaam sone woo ko téléphone am sone rek muy papaam nee na téléphone bi sone mu décroché muy papaam nee na mu tiit sa papa génn la bu yàgg xëy rek woo la nee na mbokku internet yi mu décroché bi mu décroché nee na papa ji ne ko diw mu ne naam nee na papa ji ne ko dama bëgg sa location boobu nga nekkee yow ak sa jabar ak say doom nga bàyyi ko te nga ñëw nga ñibbi si sa kër bàyyi te nga xam ne kër gi su ma koy defar yow yaa tax ndax yow kese laa am ci doom bu góor kon su may defar kër gi ak di sonn yow yaa tax ñëwal nga ñibbi si sa kër bàyyi nee na moom tamit wax dëgg fa yàlla comme 23 ans gisul papaam bi mu jógee Mauritanie kër yaayam la dem après mu luwe ji ak jabaram papaam toog na 23 ans gisu ko papaam xëy na nee na ko ñibbisil ci kër gi
ndax su may defar kër gi yow yaa tax nee na moom it gisu ci inconvénient nee na mu ne papaam amul benn problème dinaa ñibbisi bu soobee yàlla non pa bi nag vrai guerrier la je vous le jure xaar leen ba histoire bi egg rek ci yàlla ma ne ko ca cey mbokk internet di nee na yàlla dogal mu d'accord nee na après mu ne jabaram sam papa de woona ma nee na nañ ñibbi si këram nañ dem nee na jabaram it d'accord daa ne ko nañ dem nee na mbokk internet di mu déménager daa di quitter appartement ba mu jëloon ak jabaram daa di dem ñibbi kër papaam nee na bi mu egsee mu fekk papaam ak jabaram jooju ci coow moom nag bi ko papa ji di wax ñibbisi sa kër baay xamul woon li xew mais bi mu egsee lay doog a xam li xew nee na mu egsi papa ji ne ko man dey soo gisee ma woolu la ne la nga ñibbisi sa kër baay ndax man ak diw mi divorcé nañu il y a de cela 3 ans nee na du génn kër gi ndax man maa ko mayoon kër gi léegi nag mi ngi fii nekk lànk na nee na du dem te man ak moom sëyatuñu nee na mbokku internet di bi ko papa ji confier loolu nee na moom muy jàppale papa ji pour ndaw si génn bien vrai que nag xam na ne ndaw si defaraat na kër gi ndax jàppoon ne moo ko moom mais mu gis ne rek xëy na paa bi da koo naxee ay faux papier mais ndaw si jàpp ne moo ko moom mu ne kon na jàppale papaam ndaw si génn nee na ñu nekk ci coow loolu ba jabaru papaam boobu yóbbu ko police nee na bi ko jabaru papaam bi yóbbee police ñu dem police arrangé leen moo fa jëlee ndam ou pas mentionné wu ko waaye daal nee na police arrangé leen moom ak jabaru papaam yépp ñu ñibbisiwaat ci kër gi nee na mbokku internet yi ñu nekk ci coow loolu ndaw si lànk ne du ñibbi nee na ba benn bis rek ndaw si xëy rek dajale ay bagage am génn kër gi nee na du ko fàtte mukk ndaw si jour bi muy génn kër gi jouru combat Modou Lo ak Siteu la woon ma ne ko ca loolu yàggul noonu combat Modou Lo ak Siteu yàggul de si bu ngeen fàttali ko nee na jour bi Modou Lo di bëreeg Siteu su ma juumul dañoo niiloon sax Siteu ak Modou Lo nee na jour boobu moment bi nit ñi di seetaan bëre bi nee na ci la ndaw si di dajale bagage am di ñibbi nee na fekk papaam nekku fa woon nee na mu woo papaam téléphone ne ko yow de sa ndaw saa ngi dajaley bagage am di dem nee na papaam daan ne ko alhamdulillah comme nangoo naa dem kay baax na bi ñu taseeg léegi am na 3 at nee na après ndaw si dem ndeysaan nee na moom mu continuer des ci kër gi ak jabaram ak doomam nee na papa ji dëkkeeg moom noonu ci jàmm ak salaam amuñu problème nee na mbokku internet du benn bis rek papa ji fas kanam gi ñëw ni ko diw mu ne naam nee na fekk ci diggante bi ñàkkoon na liggéeyam après nag yàlla dimbali ko mu am liggéey bi mu amaat nag ci wàllum transport la maanaam transport yi xew léegi junju doy na boroom xel xam ngeen léegi dafa am ay yeneen transport yu xew au Sénégal da ngay woote rek ñu ñëw jël si la nee na mu bokk transport yooyu mu cay liggéey nee na mbokku internet yi papa ji ñëw ni ko diw mu ne naam nee na papa ji ne ko comme am nga liggéey léegi nag continuer nga yor sa njaboot ndax mënatuma laa yoral sa njaboot nee na mu ne papa ji loolu kay amul problème am naa liggéey kay dinaa yor sama njaboot comme ni ma leen daan yoree avant mi ñibbisi fii nee na papa ji ne ko waa baax na nee na mbokku internet yi yàlla dimbali ko saa yu xëyee yàlla may ko dépense bu mu jox jabaram su weer deewee tombeek facture ndox mu fay bu tombeek facture courant mu fay su facture wifi ñëwee mu fay antenne TNT bi nekk ci kër gi mu fay nee na daal yàlla daal suturaal ko ci liggéey bi daal lépp lu mu war a fay rek facture yeeg yëpp muy fay te it yàlla di ko dimbali muy am dépense am nee na paa bi xool xam ne kii awma fenn fu mu ko jaar nee na paa bi commencé di indi ay boucan ci kër gi di ko créer ay problème
nee na mu gérer rek toog mook jabaram li mu war a def daal mu koy def toog di seetaan paa bi nee na paa bi créer ay problème ba sonn nee na mu gérer rek lépp lu mu war a def ko dara du manqué nee na ba yàlla dogal paa bi takkaat beneen jabar nee na paa bi nag chauffeuru camion la jabar ji mu takkaat mu ngi ko takkee feneen fu xaw a sori wax na turu dëkk bi sax mais jaru ko nee na paa bi dem takkeewaat fa jabar ca dëkk bu sori boobu nee na paa bi di ñëw indaale jabar ji nee na bi paa bi indaalee jabar ji daal di koy wàcce ci kër gi jabar ji sëy si nee na paa bi comme créé na problème ba sonn moom mi ngi def li mu war a def paa bi xam naa looloo tax paa bi dem takki jabar fu sori ñëw indi jabar ji mu sëy si nee na loolu doyul bi paa bi indee jabar ji mu sëy si nee na moom it waxul toone jabar ji tamit yoonam nekku ci mi ngi gérer nee na paa bi daa di ne ko nii diw mu ne naam nee na paa bi ne ko sama jabar ji ma takk indi ko mu sëy si dama bëgg sa jabar di ko fóotal mbokk internet di xam nga loolu du wax pour lan sama papa naan sama jabar na fóotal jabaram mais loolu yëpp waa ji nee na comprendre na ci affaire provocation la bokk nee na pour bañ problème de diggante baay ak doom nee na ma ne ko papa amul problème pour sama jabar fóotal sa jabar rek loolu du dara ndax lu muy tuuti goroom la te goro du tuuti dina ko fóotal nee na paa bi xool foofu xam ne moom waa ji moom fatt na fépp comme na ko waykat ba di waxee moom paa bi fu mu bëgg a indi coow rek waa ji fatt xam nga xool nit nga ne na fóotal nit te tegoo ko fenn loolu mooy bëgg coow su bañoon rek nga am occasion la nga bëgg far waa ji nand ne paa bi ci provocation la nekk waa ji ne ko loolu du problème sama jabar fóotal sa jabar loolu du dara ndax goroom la war na koo fóotal sa jabar sama goro jabar la dina ko fóotal paa bi nag xam ne doom ji moom mayu ko toq fatt na fépp daal comme ni ko waa ji woyee ci yàlla ma di ko ca cey no paa bi very guerrier la nag day lijjanti ay soxlaam de ma guuxaat ci tuuti café mbokk internet yi léegi paa bi provoqué na depuis bi jabaram jee demee ba mu xam ne léegi ka mu doon bëgg mu génn na soppeeku na nee na joxeetul dépense doom ji far am liggéey gérer dépense bi di fay ndox di fay courant di fay wifi di fay li ñuy seetaan mu dem takki jabar indi doom ji yaatal jabaram uuf ko mu ne doom ji léegi sa jabar nay fóotal sama jabar doom ji comprendre ne provocation la ne ko d'accord mu gis ne jabaru doom ji mi ngi fóotal jabaram nee na paa bi nag xam ne kii maa ngi koy wut mais nangu maa fekk si ci wut bi nee na paa bi commencé di créer ay problème waa ji nee na lu mu mënti def lu mu mënti wax ma noppi rek ma gérer comme diggante baay ak doom nee na paa bi créer problème ba sonn nee na paa bi boolewu ci wax nee na paa bi dem voyage ndax paa bi chauffeuru camion la nee na bi mu demee voyage nee na paa bi jékki-jékki woo ko téléphone xam naa danaan kii cuq naa ko fu ne mais fatt na fépp comme fatt na fépp nag damay wàcc daanoo ci gën a gaaw damay jaar ci digg bi nee na paa bi daal di koy woo téléphone ne ko diw mu ne naam nee na paa bi ne ko xam nga lu ma bëgg comme yow di xamoo buur saay na ma wax la buur dee na te xaayaan nag ku dégg séeréer yow cuq naa fu ne fu ma cuq nga fatt ko léegi bàyyil ma defal la wàcc daanoo ci gën a gaaw sama kër laa bëgg nga abal ma non paa bi nag dafa neex de moom daal bu bëggee rek la soxlaam dina xool ku mu utiliser ba rek la soxlaam su paree nag débarrassé wu ci yow non paa bi neex na de nee na paa bi ne ko abal ma sama kër nee na mu ne papaam ma génn nee na papa ji ne ko waa nee na mu ne papa ji du ma génn ndax nag yow papa ba ma jógee Mauritanie ba tey 23 ans man ak yow tegante wuñu bët nga génne ñu sa kër maak sama rak ma ñëw ñibbisi sama kër yaay ba mën a jël appartement jël sama appartement takk sama jabar di dundal sama njaboot ak sama famille sama yaay nga fekk ma ci sama jàmm ak sama salaam ak sama zéro problème nga wax sa wax ju neex ba delloo si ma sa kër
ba mu neex la nga ne ma naa génn papa nag duma génn nee na papa ji ni ko di nga génn par A ou par B maa ngi nii voyage mais su ma ñibbisee ci voyage bi bu ma la fekkaat sama kër nee na mu ne paa bi ñibbisi génnu ma boo ñibbisee di nga ma fi fekkaat mais génnu ma génn dafa yomb torop ndax yow yaa ma buddi fa ma nekkoon nee na paa bi ne ko waa baax na nee na mbokk internet de jour bi paa bi di jóge voyage yàlla nattu paa bi camion bi tàkk bu metti xam naa gaañaale paa bi ay gaañu yu metti sax mbokk internet di nee na bi camion bi tàkkee gaañaale paa bi ay gaañu nee na yàlla nag dimbali ko amu ci daal lu ñuy regretter xëy na camion bi moom tàkk na ba jeex nee na paa bi ñu teel koo sauver ñu yenu ko delloosi ko ci kër gi nee na affaire bi metti torop nag wax dëgg fa yàlla donte paa bi mi ngi koy teg fitna metti lu na li dal paa bi ndax nga yor sa camion di ci suturlu camion bi jékki-jékki rek tàkk nee na paa bi daal di ñibbisi toog ci kër gi moom it mu continuer toog paa bi waxaatul ci waxi génn bi moom it waxaatul ci waxi génn bi ma ne ko paa bi kay du waxaat ci waxi génn bi comme da doon wax bu ñibbisee bu mu la fekk far oto camion bi tàkk ci yoon bi kay lu muy waxati nee na mbokku internet di mu jàpp ne coow li jeex na nee na yàlla def korité muy korité bii ñu génn nee na jouru korité mu ñëw jox papa ji loxo papa baal ma àq nee na papa ji ne ci tonet ne ko duma la baal àq nee na mu ne ko déet waay papa lu ma la def ba dooma baal àq nee na papa ji ne ko duma la baal àq tànk waxooma nu ma juddoo nee na mu ne papa ji man dama lay wax noo juddoo nee na papa ji ne ko waaw parce que damay wax ak yow nga ni ma papa yow xam naa la bu baax nit nag soo ko xamee danga koy wax ni mu juddoo nee na mu ne ko papa su ma la nee xam naa la bu baax waxeewuma pour côté noo juddoo maanaam dama kaa waxee ci côté yaay sama papa xam naa la bu baax mais du sensu noo juddoo nee na papa ji ne ko dinga ma wax nu ma juddoo nag nee na mu ne ko waaye papa man damaa mën a xam noo juddoo te nga jur ma man sensu ko yaa ma jur xam naa la côté boobu laay waxee nee na papa ji ne ko waa baax na ne loolu yëpp xeetu provocation la pour na génn kër gi rek léegi moom internet di comprendre ngeen xam ngeen paa bi yi muy créer yëpp pour génne doom ji la ndax naan sa doom wax ma nu ma juddoo mooy que bëgg nga sa doom ji am ak yow problème nee na mu ne ko man waxuma la pour sens noo juddoo pour yaa ma jur xam naa la bu baax foote côté boobu laa waxee nee na paa bi noppi nee na comme ñëw na korité baalu na ko ak paa bi créé na ci wax yooyu nee na ñu nekkaat ci kër gi ba Tabaski jot nee na ndeysaan ci bëgg jàmm de nee na mu dem xottil papa ji 12 mètres jesner yéen jesner nga xam ne mètre 12 000 la ayow mii de jënd nga bay bëgg a dee nee na mu ñawal ko grand mbubb bu mot bi ñuy jiital ci suuf bu wàcc ba ci suuf ak caaya ju ngand nee na mu pakete ko ak ay dàll marakis yu rafet yu caché ak daamine bi nee na mu ñëw jouru Tabaski ndeysaan defane moo rey gaynde gi ñëw ne ko papa sañseel lii ci Tabaski bi nee na papa ji ne ko bëgguma lii li ma bëgg mooy nga génn sama kër yére bii duma ko sol nee na papa ji gedd yére bi ne ko saraxe ko man soluma ko nee na mbokku internet yi comme papa ji nee na ko saraxe ko man soluma ko nee na mu pakete waat ko ba mu rafet daa di koy yóbbul rakku papaam bu bokk ak papaam nday ak baay nee na mbokku internet yi bi mu ko yóbbee rakku papaam boobu ndeysaan xam naa dindi paquet bi rek xam ne jesner dëgg lañ ko jox ñaw ko tamit ñaw bu rafet te yéen xam ngeen 3 pieds su góor léegi dafa cher liñ koy ñawee de nee na rek rakku papaam bi ndeysaan gëmewu ko te nee na ndekete fekk rakku papaam bi amatul benn yére bu baax bu muy sol nee na moo tax jouru Tabaski bi mu ko joxe jee ba ñëw nee na rakku papaam bi ak jabaram dañ ko woo téléphone di ko ñaanal bay jooy nee na mbokku internet yi ñu continuer Tabaski seen Tabaski nee na nag bu ñu Tabaskee ba pare nag papa ji mel ni loolu la doon xaar ne ko nag
dégg ma abal sama kër ci nii mbaa ci naa comme yow cax naa la def naa la dikkale naa la takk naa beneen jabar indi wax naa sa jabar na fóotal sama jabar yépp pour gedd loola yaa ngi toog jëndal nga ma jeesneer bu seer ma gedd ko pour nga mer gis sa bopp génn lu ne def naa la ko nee nga doo génn nee na mu ne paa bi génnu ma ndax nag yaa ma fekkoon ci sama jàmm nga buddi ma mënoon nga maa bàyyi fa ma toogoon nee na paa bi ne ko kon xaaral nee na mbokk internet di paa bi dem jël buntu saal bi tëj ko jël nee na kër gi ñaari douche la amoon paa bi jël beneen douche bi tëj ko nee na am na beneen néeg bu fa desoon xam naa doomam yi ci lañ doon fanaan paa bi tëj ko léegi nee na paa bi su tëjee benn douche bi léegi kër gi ñoom ni ñu toll ñëpp ci benn douche rek la ñuy dem te des fois am na kër yoo xam ne ni ñuy bëree il faut mu am ñaari douche nee na paa bi tëj na benn douche bi léegi benn douche ba moo fa des ñoom ñëpp ci douche boobu la ñuy dem tëj na saal bi bu fa kenn amati accès tëj na benn néeg bu fa des kon ñoom lu leen fa dese benn néeg moom ak i doomam te paa bi moo ko buddi woon ne ko na ñibbisi mbokk internet yi nag waa ji mu ne nii muy waxeeg ñun dane moom génnul paa bi ne ko nag di nga génn tëj na fépp maanaam kër gi daal léegi benn néeg la fa lëkk ak benn douche boo xam ne ñoom ñëpp fa la ñuy dem paa bi tëj na beneen douche bi tëj na salle bi aussi pour ay doomam bañ a dugg moom mu bañ a dugg léegi nag comme nee na mi ngi xëccoog papaam ci génnal duma génn mais malgré lu papa ji mënti def moom mi ngi bañ coow ndax bëggul problème diggante baay ak doom nee na nag mu ne na ko indi émission nettali laaj leen yéen mbokku internet yi ndax moom am na droit toog kër baayam wala bu fekkee amu ci droit mu dem ndax nee na papa ji nii lay def su amee jabar day génne ay njabootam ca xaj su demee ba am ak jabar ji problème mu woowaat ay njabootam nee na papa ji noonu rek lay dundeek ñoom mbokku internet yi mu leeni laaj nag ndax li mu ne papa ji génnuma ci ay droit wam la nekk wala dafa war a génn pour ngeen jox ko ci solution mbokku internet yi ndax am na droit toog kër baayam moom ak jabaram ak i doomam wala amu ci droit bu fekkee amu ci droit ngeen wax ko mu génnaat dem mbokku internet yi waaye sëñ bi question boobu moom bàyyil ma bàyyi koog mbokku internet yi waaye man li ma ci xam mooy yow paa bi daf la doon utiliser pour jabaram jooju noonu mu mayoon kër gi génn loolu kese la doon doyee dégg fa yàlla man bi ma nee jabaram ji tas na 3 at ne ko génnuma parce que yaa ma mayoon kër gi mu woola ne la kaay ñibbisi ci kër gi te paa bi toog na 23 ans xamul ci loo nekk ku la jur toog 23 ans gisu la kon ba mu lay mujjee gis xale nga xoolul ndax yaa ngi ci jàmm xoolul ndax yaa ngi lekk xoolul ndax yaa ngi naan te ngay taawam beneen doomam bi accidenté keneen ku jigéen ki nekk jigéen kooku sax lijjantiwu ko kon su toogee ba 23 ans après mu woola ni la ñibbisil ci kër gi su ma koy defar yaa tax paa bi daf la doon utiliser pour jabaram ji dem parce que xëy na danaan soo ñibbisee ci kër gi yow ak sa jabar ak say doom jabaram ji day xat du firi danaan kër gu bari nit gi xaaral ma dem loolu la bëggoon te finalement réussir na ko léegi ba jabar ji demee rek léegi paa bi dafa bëgg nga abal ko parce que daf la doon utiliser looloo tax jabar ji dem rek mu ne la léegi am nga liggéey yoral sa njaboot nga respecté lépp di fay ndox di fay courant donte moom mi ngi nekk chauffeuru camion am xaalisam parce que chauffeuru camion yi daw ay maleeg yooyu ku ne xam na ne ñu ngi sant yàlla nga mais mampesa nga bàyyi koog li mu yor yow nga res yépp teewul moom gisul loolu moom daf la doon utiliser pour récupérer kër gi comme ni mu utiliser jabaram jooju dëkk Kaolack xam nga nu mu ko utiliser may naa la kër gi femme bi investir defar kër gi ba mu xam ne kër gi rafet na mu fase ko daf laa utiliser jabaram jooju noonu utiliser na kooku ba kooku defar kër gi fase na kooku nee na génnul yow mu utiliser la pour kooku génn na léegi yow it danga kaa war a abal léegi nag moo waraloon cokkaas yeeg mu takkaat beneen jabar bi yépp ci dil bi la bokk te même jabaram ji nii mu takkaat nii dil la boo xamante ne pour yow nga génn la amaana yow mi tey boo génnoon rek day fasewaat kii mu takkee ca dëkk bu sori bi mu indi ko mais sa papa ji gëriyee la nag de lii de moo tax gaay yi di kaañoo chauffeuru camion yi naan dañoo nangoo bari jabar
chauffeur camion yi est-ce que loolu dëgg la ah bii de moom mi ngi bëgg a dëggal li leen gaa yi di tooñee gaa yi nee nañu dëkk bu ngeen dem am fa jabar est-ce que dëgg la ah kii de bosu papaam baa ngi koy bëgg a dëggal mais daal lu ngeen ci mën a dégg mooy paa bii daal guerrier la moom daal buy régler ay soxlaam moom faaw mu am ku mu utiliser mais nag yow sëñ bi loolu waru la woon a bett nag billaay su doon maay yow man gis nga am na yenn situation yoo xamante ne du ma si dellu si waat imaginer ku la abandonné di ba nga nekkee xale ba 23 ans déggantewu leen ci baay bu la jur nanguwu la wax ak yow lijjantiwu la amul ci yow soxla dem ba ne situation woo la dama naan la papa sama papa nga mënuma laa bàyyi waaye nañ sekki jàmm ak salaam rek waaye bàyyi ma rek ci sama sutura ma toog sama appartement kon heure bi amaana dépassé nga sax fii waaye mu ne la ñibbisi rek nga ñibbisi yow xamoon nga ne da la utiliser man bi nga nee jabar ji dafa bañ a dem mu ne la ñibbisil sa kër baay su may defar kër gi yaa tax rek cuur ki cam bettu ma woon après bu jabar ji demee da lay génne de parce que automatiquement xam naa ne manipulation la léegi nag comme dangaa laaj ndax am nga droit toog sa kër baay mbokku internet dinañ la wax ndax am nga droit toog fa ou pas waaye man de si j'étais toi man duma xëccoo alalu jàmbur comme këram la sa papa nga xam ne utiliser na sax jigéen pour jigéen ki defaral ko kër gi mu pare fase ko te am naa ku jigéen kooku doom ju am 20 ans wax dëggi fa yàlla léegi sax doom ji war naa ëppal 20 ans war naa ëppal parce que ñu ngi ci 2026 te ni nga wax ne 97 la déwén lay am 30 ans incha allah ndëgam utiliser na jigéen bu mu amal doom kooku tab defar kër gi ba pare mu fase ko génne ko kër gi kon yow su doon maa yow nga déglul nag li la internaute di wax man sama xalaat rek laay wax damay génn dem wuti sama yëfi bopp wala ma dem luwe ji ma viser sama yëfi bopp parce que nag man damay dégg ci nit ñu naan kër du baay du kër këru baay du kër en plus suñu sama ko dàq loo xamante ne yaa ko moomal sa bopp ñaqal ko sa bopp waaye daal lu ngeen si mën a xam paa bi daal vrai guerrier la moom daal bu bëggee rek la ay soxlaam li ma ci yërëm rek mooy jabaram ji mu takkaat yow booy génn moo koy fase parce que moom on dirait que day xemmem du yàgg benn jigéen day xemmem rek waaw léegi nag mais sama xalaat peut-être déglul internaute di rek parce que loolu la wax internaute di nee na dafa bëgg ngeen wax ko ndax am na droit toog kër papaam waaw wala déet lu ci mënti nekk rek mi ngi xaar seen conseil mbokku internaute yi ay ca mi ngi noonu doy na waar daal mais daal vrai jantal pa ngay am noonu moom daal guerrier boppam la daal yàlla baax na sëñ bi nga baal ma de maa ngi kaañoo sa papa ay ca mi ngi noonu yàlla baax na yàlla dolli sutura internaute yi ngeen jàppale ko wax ko ndax dafa war a toog foofu bañ a génn wala dafa war a génn man moom sama xalaat rek laa wax si su ma nekkoon moom damay génn dem nekk ci sama jàmm ak sama njaboot parce que xale warul màggee ci environnement bu bëri ay kërel ay dikkale ay tëj ay toilette ay tëj ay saal xale bi day dem ba su màggee day foog ne àddina lool la yaa ngi yor ay doom yu ndaw yar leen ci environnement bu sell environnement boo xam ne amul ay bloqué di xañ nit ki ay salon am parce que moo ko moom xam nga yooyu rafetul nga joteeg sa doom tëj salon bi xale yi bëgg a seetaan télé duñu am fu ñu seetaanee télé yooyu bul nangu sa doom di exposé wu ci genre problème yooyu noonu juste pour le bien-être de tes enfants mais bu fekkee internaute yi aussi dañ la wax ne am nga droit toog fa aussi nga déglu internaute yi parce que gëm naa ne daal ñoom ñoo ma ci ëpp xam-xam Aïcha mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel nettali di leen nuyu bu baax a baax nuyu waa niveau 2 rang gi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Ndiasse Diop ñu ngi koy ziar ma nuyu waa VIP El Hadj Thiam Atlanta VIP Abidou Kouré VIP Pape Ndiaye VIP Abdoulaye Sakho VIP Midza Africa VIP Méridien VIP Fatou Diouf VIP Fatou Ndiaye VIP Boy Poulo Sow VIP Ngone Ndour VIP Bébé Makhtar Fall VIP Souleymane Thiam VIP Abdoul Kamara VIP ba suba incha allah ma nuyu waa niveau 2 waa niveau 1 mbokku internaute yi Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu jaajëfal ko bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Massata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aïdara ñu daal di koy terminer
ak suñu kaasu kafe.